أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñëwaat nañ ak yéen seen téere bu am solo bi di qurratul absar fi siiratil mustafahi muxtaar di téere bu am solo téere Abdul Aziz Allamti ñi continuer gi yow ci Fatima dars bi passé moom lañ mujjoon waxtaane yow waxoon nañ la ne ñu ngi ko may bi mu amee fukki at ak juróom ci la ko yonent bi takkal Ali Seydina Ali nag tak yoroon na ko am na ay doom ak ki nga xam ne mooy Fatima tey incha allah loolu lay détaillé borom téere bi ne fa waladat lahu moom Fatima am na doom minal awlaadi am na ay doom fa waladat lahu minal awlaadi amal na ko ay doom amal na kan ay doom mooy Ali ñaata doom la mu ne bintayni wabnayni bila hinaadi mu ne amal na ko ñaari doom yu góor ak ñaari doom yu jigéen dina loolu nag amul benn wuute ba ci am waaye nag am na nag ñoo xam ne dañ ne ñetti doom yu góor la am ak ñetti doom yu jigéen borom téere bi dina ko indi insha allah kan moo njëkk ci doom yi mu ne Hasan ak Huseyn nag duñ ay siyax xëy na nag siiw na lool waaye Hasan moo njëkk a juddu Hasan nag mu ngi juddu ci atam ñett ci gàddaay gi mu ngi faatu ci atam juróom fukk ku ci topp mooy Huseyn it mu ngi juddu ci weeru Saxbaan la juddu ci atam ñeent mu ngi faatu moom Huseyn moomu ci atam juróom fukk ak benn ci Karbala mooy xew-xew bu mag boobu amoon ci lañ ko rey gannaaw ga nag moom Fatima amaan na summa Zeynab amoon na it Zeynabu nee nañ ku ñëwoon xel la ku muusoon lool sax ci doom yi borom téere yi nag indiwuñ kañ la faatu wa Ummu Kulsum it bokkoon na ci ay doomam Ummu Kulsum da nga dégg tuuti ci kanam histoire am moom Ummu Kulsum mii di doomu Fatima ci kanam tuuti da nga dégg lan mooy histoire am ñii ñëpp nag ilayhim ñoom ñëpp tunsa bu dees na leen askanee ne ñii ñooy sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa waladat am na doom Ruqayya am na it beneen doom bu ñu tuddee Ruqayya moom Fatima wa Muhsina ak ku ñuy wax Muhsina wala Muhsina leen na ci boroom xam-xam yi loolu ñuy wax am na ci moo xam Muhsina la wala Muhsina waaye daal nee nañ ñaar ñi it bokk nañ ci doom yi ñii nag aydan mu ne ñii nag wa maata ñoom faatu nañ fi Siba ñoom bi ñu doon gune lañ faatu waaye nag bi faatoo itam nag wa dufina ci lañ leen dal di rob ku faatu ku ne ñu suul la gannaaw ga nag summa ibnu Jaxfara gannaaw ga ibnu Jaxfar banaa ci la dal di joteeg ki nga xam ne mooy Zeynab doy Fatima wax naa la ne maa ngi ci sëti yonente bi Zeynab mii nag ibnu Jaxfar moo ko takka bi mu ko takkee itam nag jote nañ wa waladat lahu am nañ doom mu tudd Ali léegi nag waxoon naa la ñaar yu jigéen la yaakaar naa ñett yu jigéen ndax Ruqayya ci la bokk léegi Ummu Kulsum loo tax borom téere bi ne wa waladat lahu aliyan wa hubi jagleel nañ bi uxtihaa sërëm ba al-Faaruq kan Umar ibnu Xattaab kon Umar ibnu Xattaab gis nga ni Ali ki nga xam ne moom mooy Seydina Ali mayoon na ko doom mooy Ummu Kulsum loo tax mu ne hubi jagleel nañ bi uxtihaa sërëm ba mooy rakkam ba jigéen ba al-Faaruq mooy Umar ibnu Xattaab xatta waladat Zaydan lahu
ba Umar ibnu Xattaab xam na ci doom ñu tuddee ko Zayd comme gis nga ne ñoom seen diggante ni mu neexee woon ndeysaan wa baxdu ginnaaw bi nga xamee ne nag Umar ibnu Xattaab faatu na ñu ngi ci Umu Kulsum de tazawwajat Muhammad ibnu Jaafar bii Umar ibnu Xattaab faatoo nag ki ñuy wax Muhammad ibnu Jaafar moom moo doon na jabar ja muy Umu Kulsum wa ismada bi nga xamee ne moom Muhammad ibnu Jaafar mi faatu na it tazawwajat Hawnan aqaawu mbokkam Muhammad ibnu Jaafar moo ko takk moo takkaat Umu Kulsum kon Umu Kulsum Umar ibnu Xattaab faatu na ñu ko rey xam nga Umar ibnu Xattaab ñu ngi ko rey ci atam ñaar fukk ak ñett ci lañ ko rey biñ ko reyee biñ faatoo nag ci la ko Muhammad ibnu Jaafar takk mu Umu Kulsum Muhammad ibnu Jaafar biñ faatoo itam nag mbokkam moo xam ne ñoo bokk a bay moo ko takk muy Hawnu léegi nag Hawnu mi bi mu faatoo kan moo ko takkaat waqadaa moom Hawnu bi mu faatoo nag fa nakahat aqaahu Abdullah mbokkam mu ñuy wax Abdullah kon ñett ñi bokk a bay ñoom ñoo takk Umu Kulsum kon de kii bu fekkoon suñu jamono la xam naa dañuy wax ni moom dafa ay gaaf ndax am na ñeenti borom kër Umar ibnu Xattaab moo ko njëkk a takk mu faatu Muhammad ibnu Jaafar faatu Awn takk ko ak ki nga xam ne mooy Abdullah moom it mooy ñeenteelu borom këram bi ko yore muy Umu Kulsum di doom ci Fatima di sëtu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa hindahu ci Abdullah mii nag maatat ci la dal di faatu bilash ci bàyyi di ma lay wax nag amul benn sikki sàkk amul benn werante lu leer nañ la bi faatoo nag biir mu doy war moo ci xew loo tax ma ne maha ibniha Zayd moom Umu Kulsum mii bi muy faatu mook doomam bi mu amoon ci Umar ibnu Xattaab ñoo faatu ndor bi waxtin waahidin ci wenn waxtu ci benn heure ñoo bokk faatu ci benn heure lañ bokk faatu mbir mu doy war loo tax mu ne wa kaana xewoon na sax fii ci loolu sunan ay mbir yu bari li naaqidi ñaal ñi nga xam ne ñooy gëstukat yi ay mbir yu bari xewoon na ndaxte saaba yi dañoo amoon sax problème moo tax biñ waxee ñoom ñaar ñii ñoo faatu ndoor ñu ne kon duñ donnante ndaxte bu fekkee ñoo faatu ndoor ci wenn waxtu kon ñoom ñaar duñu donnante ñu xoolati ñu ne biñ leen di jullee itam nag ñu jël Zayd mooy ku góor ki féetale ko ci imaam ku jigéen gi ne ci kanam yooyu yëpp ñu ngi ko defandoor mooy ndaxte ñoo faatu ndoor ci wenn waxtu bi leen di suulit ñu dal di gas ñaari pax yàlla boole leen yërëm ñoom ñëpp kon loolu nag nekkoon na ay mbir yoo xam ne ay mbir yu bari xewoon na ci di naaqidi ñaal gëstukat yi wa ba'da mawtil Mustafa gannaaw bi nga xamee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na bi ashhurin ci ay weer salaasata yi di ñett aw sittatin walla boog juróom benn weer fil ashhari ci di gën a siiw Fatima am nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dund daf koo waxoon ne su ma faatoo ci sama doom yi yaa may njëkk a fekke daf koo njëkkoon wax ne léegi ma dem may tàggatuwul ni mu daal di jooy mu waxaat ko ne su ma faatoo nag ci samay doom yaa may njëkk a fekk si borom téere bi nag daf ci indi ñaari wax mu ne am nañu ne bii daf ne bu ma faatoo ba am ñetti weer danga ma fekk si mu ne am nañu ne déedéet daf ne bu faatoo ba am juróom benni weer dinga ma fekk si mu tekki ne juróom benni weer bi nag moo gën a siiw loolu la wax Fatima xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Fatima dogit la ci man moo tax Fatima nit ku am daraja la lool tuufiyat mu ne faatu na bintul habibi doomi soppe ba al mujtaba kadi kañ tànnaka kan Fatima ummul kiraami di yaayi nit ñu tedda ñi an nujaba di tànneef ya kon moom Fatima mu ngi faatu gannaaw bi bayam faatoo ba am juróom benni weer ci di gën a siiw ci la moom it faatu ji de sanam yàlla kontaan ci ñoom ñëpp
mbokk yi kon xam naa lii mooy suñ darsu tey di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni yàlla ñu ko fekkewaat incha allah ba beneen samedi ak jàmm